teranga diw mi la ngi bàkko taasu katangi taasu teranga Sénégal. réewum jàmm ak teranga bi ñu xamoon moom la xar kanamam mujjoon soppeeku ba mel nii lii ci mois de mars atum 2021 la. fitna bu yaatu woon lool ñu bari tiitoon ci mim réew lépp ngi dooree ci tuuma bu bàyyi ko ci ndaw si di Adji Sarr mu teg ko ci derub njiitul Pastef Ousmane Sonko mi nga xam ni bi mu duggee ci politique ak léegi lu mu déggul ci wax ju ñaaw amul tuuma bu nekk teg nañ ko ci kawam. est-ce que Sénégal mës nañu gis li ñu gis tey ci Ousmane Sonko Senghor ba tey ji wala ñoom Galandu sax laay wax ba tey ji est-ce ngeen mës ngeen dégg ñu attaqué homme politique ci waasoom ci ethnie bu mu bokk est-ce que mës ngeen gis ñu attaqué homme politique ci région bu mu bokk te bis bu ne suba ngoon jot ngeen dégg ko dinañ ma xas samay mbokk est-ce que Sénégal mës ngeen gis ñu attaqué homme politique naan ban diine la bokk ban tarixa la bokk kan mooy sëriñam guleet ci Ousmane Sonko. tuuma bi mel ne bu ñëw dolleeku ci yi ñu daan teg ci kawam. mu ne ma massage bi jeexagul de ma ne ko tonton jeex na kay mu ne ma yow nga foog ne man mu kilifa bu toll ni man dinaa jóge ba suma kër bàyyi fa samay jéeg. lii day ñu bari jàpp ni complot rekk la bu doon ci sunu jamonoy maam tuug lay dégg aji bu ma ko déggati gasal bu mu xóot nga suul way wi këpp gaal kenn du ko wéy ci tefes te fitnaa ngi nelaw kenn wërta kër yi fii ba yeeku ci mim réew ndax fitna xaju fi li ñu dund ci mois de mars boobu yéeme na lool fukki bakkan ak ñeent moo rot suñu ay rakk ñoo fi nekk suñu ay mag ñoo fi nekk suñu ay càmmin ñoo fi nekk Sénégal benn bopp la kenn waru ko xar ñaar. alal yu bëri yàqu ci am ci ñu bëri ñoo xam ne ci la ñàkk seen liggéey ba tey ay ndaw yu bëri tamit di ci weyalee ki gaañu gaañu ba tey lii nag foogoon nañu dootuñu ko dund mukk ñu nu jiite danañu gën a wàcce seen bopp oyof toyu gën a dox jàmm wax jàmm ñu yore wàllu yoon fii ci mim réew gën a doxal dëgg yemale sénégalais yépp ci seen wàllu liggéey waaye li ñu gën a nemmeeku tey moo di ak jaay doole gu mat sëkk ay nit yu yéegal seen bopp yéeg seen bopp bew di wax ak di defee nu leen neex boole ci ma tey gu mat sëkk ak càcc ak njuuj njaaj mel ni luy gën di fes ci mim réew lii gën a tàngalaat xolu askan wi bu baax. Macky Sall nag jàpp na réew mi maamam moo ko wala moo ko moom billaahi li ci kanam raw li ba ñuy woo appel kilifa diine yi dañ dimbali ñu wool ñu Macky mi ñu yedd ko kii du koy dégg nañ wax ak moom ni ko Macky réew mi da nga ko jotoon ci jàmm joxewaat ko ci jàmm mais sa nguur 1 an ci dese nga mel ni kuy waaj a dof ñu doon nit ni farfos da ngay terroriser nit ñi c'est-à-dire yooyu la ñu war a arrêté man damaa jommi fi mu toll nii wax dëgg yàlla. Le 17 juin bi fitna fesat lool ci mim réew ñetti bakkan wax nañu ni moo rotaat fekki fukki bakkan ak ñeent yu rotoon. Sénégal tey li fi nekk nii ku ko mën a dund ku nekk doo ragal dee ndax lii dee moo ko gën buñ fi naree nekk tey ñu ñuy noot jël suñu alal di ko jox ñu liggéeyul ñu liggéey amuñ dara ñu dee fekk ko ñu dee wute ko moo jëgal ñu toog fii di fekkee loolu Ousmane Sonko nag tey ñun ñoom lu mu leen jaral ñoom ñun jaral nañu ko parce que dañoo gis ne diine l'islam bi ñu bokk ñun ay nit ñoo sacrifié woon seen bopp di xeex ba tey diine ji am ndax ñu doon xeex la ñoom fekkee nañ ko ñoom dem nañ bu yàgg. li may laaj mooy ndax dégg ngeen message bi nga xamante ni moom lañ leen yónnee ndax dégg nañ li nga xamante ni moom la askan wi wax message boobu mooy justice na dellu si injustice baaxul lu ne mën na ko boo seetaanee vidéo bi noonu nga bës bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tur bi ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot n'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi like ok